ponk bi ci des muy ponki lislaam dafa wax ne ponki lislaam juróom la mu naa li wax daan ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama buniya al islaamu ala xamsin shahaadatu an laa ilaha illa allahu wa anna muhammadan rasulullahi wa iqaama alsalaati wa iitaai alzakaati wa xajji albayti wa sawmi ramadana moom nag da ko firi ñun ñu tegale ko ni mu ko firee mooy dafa wax ne mu tam nag fi mu ko tam dafa wax ne ponki lislaam juróom la daal di wax ne qaala wax na rasulullahi yonente bi yàlla bi solla yàlla na dolli tedd nga allahu yàlla alayhi ci moom wa sallama te mu dolli ko wóolu bu niya tabaxeef na al islaamu lislaam ala xamsin ci kaw juróomi yëf shahaadatu an laa ilaha te mooy seere ne amul benn buur illa allahu bu dul yàlla wa anna muhammadan ak naka muhammad rasulullahi ndawul yàlla wa iqaama solaati ak taxawal julli wa itaa zakaati ak joxe azaka wa xajjil bayti ak aji néegub yàlla bi sawmi ramadaana ak woor weeru koor loolu mooy ponk lislaam mu daal di ñëw ci beneen xadis di wax ne ba tey qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yuminu ahadukum xatta yuxibba li axiihi maa yuxibbu li nafsihi da koo firi moom te dafa wax daal ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yuminu du gëm ahadukum kenn ci yéen xataa yuxibba lu dul bu bëggalee li aqiihi ñeel mbokkum jullitam maa yuxibbu la mu bëgg li nafsihi ñeel boppam dalil xadis bu am solo la boo xam ne day soññee ci jullit ñi ñi yéeneente jàmm ñi bëggante soppante wóolante loolu mooy ñaan yi sëñ bi doon ñaan taala mu waxoon rek am na ci benn ci téere bi boobu naan bu doon noonante képp koo xam ne day wax ci gémmiñam laa ilaha illa allah te loolu mooy bu ko xadis bi moom ci beneen xasiide it di Matlabu Chifa yi mu koy ñaan ñu bëggante soppante bu ñu xuloo bu ñu xeex bu ñu nangam loolu yëpp xadis bi lay tegtale moom daal mooy nit ki moom gëmul lu dul ne dafa bëggal mbokkum jullitam li mu bëggal boppam li mu yéene boppam waaw loolu daal mooy li sëñ Sall wax na li ma yéene sama bopp laa yéene ñëpp waaw bu dee xadis bi tege ci daal di wax ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima boobu it day wax ci sàkko xam-xam ak di ci soññee qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fii bi mooy talabul ilmi sàkko xam-xam faridatun farata la ala kulli muslimin war bépp jullit bu góor wa muslimatin ak jullit bu jigéen moom it xadis bu am solo la buy soññee ci xam-xam ndax dafa wane na moom sàkko xam-xam moom farata la farata nag mooy loo xam ne ñëpp ko war a def ci jullit bu góor ak jullit bu jigéen waaw am na faneen fi muy wax ne sàkk xam-xam farata la ak donte da ngay dem ba siin loolu du siin ngee ko ñor waaye dañuy wax ne soriwaay bi ak tugg gi da ci am solo lool moom it xadis bu am solo la mu teg ci ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man kaana yuminu billahi wal yawmi al axiri falyaqul xayran aw liyasmut moom it di xadis bu am solo boo xam ne jamono bu ne war nañ ko dégg waaye ci jamono yi ñu toll moo ci raw muy wax ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama man kaana ku nekk na yuminu diggam moo tax mu ne man kaana ku nekk yuminu diggam billahi ci yàlla wal yawmi ak bis ba al axiri bay aji mujj fal yaqul nay wax xayran aw yiw aw liyasmut wala mu noppi
lu am solo la mooy képp koo xam ne daal gëm na yàlla ak gëm bis penc nay wax aw yiw wala mu noppi. aw yiw rek xam ngeen ne yaatu na lool lu am solo la. mu ñëw ci ay waxi sëriñ bi moom itam di yu am solo mooy mu jig téere bi